de retour ken life be ko gëna tar ñun lekku ñu ba sour kon duñu maral ken ñi dem fi lañ ma bayyi fi lañ ma nara fekkat mëna duma sigi di xol mer bi ci bëd doon bankat téré wo ma xif mëno ma téré ciop souffrance ci sama xol moy def may lé bu fogg ni lé bu jam problème yi du ciex bëss bu né même gis gis bi kuy bëgg dé no rek nga wéku jël na yoonu geej dem mangi dem na fa bakkan bi yam dem ndax ligéyu mer bi mëna garantie roubi mangi dem donte xawma limay fekk men duma nangu tok ñu di ma note ci sama rew système bi do sax compte li ngay gis du devise de justice mangi dem ndax dama soxla piste du fi la koy gis suñu amon luñu gënal kon duñ fi job ñu am nañ vague gi suñu tenta kenn du wax ci ñun ñoy xey di job suma bongon wacce ak poste bu fi de xol bu fess ño fan gatcha def xalé sans retour ño ko rebe jëmbat garab ñu ñuy sis lu mum ñun la ñoy innocent yu ñak sans ci paquetage bi ko amul lu muy ñak du tamul lu muy am yaro ma seuker mam moy war nga jobal sey seut duma fi xaar lu pire baraw noble bu ndol espoir bi jeexna fi li dess moy pexé jeexna dara dessa tul ci sama rew tiaxan kat yi ñoo ñi gëna fess ci sama rew yeah dara dessa tul ci sama rew jambar yi doon réclamer sen respect dañ leena yew oh dara dessa tul ci sama rew a part lu bol do gis leneen luy dox ci sama rew oh dara dessa tul ci sama rew ñi amul luñu ciop ñoo gëna fier ci sama rew les waxul ba tay wala amul luy wala ngaan fi xex sa ak ak yelef moy def ñu door la bal fi sa bop rek daf lay doy lu tax nga wara fi bonu rew mi wessu wul ñu teggi diplôme di tek jang fi fof dere touru de mi profito ku ne di xew ray nañ fi ay doomu jambur mu jul fe ne bu di jew lo gis da fay jeex mënul fajj sama metti dem lap ci geejje ma gënal tok di lap ci lu upp touru Yeah, what's up? Yo, what's up?